Sonko woo ma de. waaw. mais dañoo gis nga def ki révélation bu mag a mag temps yi la passé li ci barki démb nga ne Ousmane Sonko daf laa feeñ. waaw maa ngi sant yàlla avant tout bala ma répondre sa question bi maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi di santal yàlla di julli ci yonent bi di am nga mbégte bu baax a baax bi ma duggee Pastef di am mbégte bu baax a baax bi sama xol bëggee Ousmane Sonko mu sell mi maa ngi ciy santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax avant tout lan nga ma waxtaan loolu ma waxtaan. d'accord mais tey dañoo gis ni da nga doon def ay révélation yu mag a mag nga ne Ousmane Sonko daf laa feeñ. waaw Ousmane Sonko li tax ma bëgg ko mu won ma ko 3 heures du matin man ak moom ak yàlla la. ci ay gént. gént mais ñu gisee ci baatin man gaawumaa gént gaawumaa topp nit barke Seexul Xadim te dara fëkkuma te neexumaa koromp déedéet amul kenn ku taxaw Pastef ku ne ku ma xam amul kenn koo xam ne ku taxaw Pastef koo xam ne daf ma wax ba ma convaincre ba ma dugg Ousmane Sonko mais personnel Ousmane Sonko jëmmam la ma yàlla woon 3 heures du matin ma tourné ma nekkoon fu lëndëm mu tourné ma woon bëgg la ma boppam ci kattan yàlla moo tax ma topp ko parce que man kilifa laa mag laa am naa 42 ans du ma wax lu ma gëmul du ma wax loo xam ne aussi tam dama koy waxee pour sama teyu bakkan du ma wax loo xam ne aussi tam dama koy wax pour bëgg lenn parce que man taalibe Serigne Touba laa benn Serigne Saliou am na lu mu def ci man am naa lépp macha allah maa ngi sant yàlla parce que Serigne Saliou kon sama diggante ak Ousmane Sonko ba ma ñëw rallier li nga xam ne moo di Pastef yëg-yëg la yëg-yëg boo xam ne ci xol la jam xol amul yax yàpp ak deret la ci jam day nàcc loolu moo tax tey ma relier ci Ousmane Sonko ba pare encore mën naa relier dekk naafeq toog ci mbedd yi wan ne Ousmane Sonko laa te du dëgg mais dama taal sama live taxaw àdduna yëpp taxaw may leen bis ni ki tey maa ngi Pastef 200% laa ko jox Pastef Ousmane Sonko ku ma xam-xam ak Wally Ballago Seck ma jox ko 100% ça fait des années mësuma arrière mësuma riposter maag Wally à vie ma jox ko 100% Ousmane Sonko 200% loolu yàlla moo ko def may santaat yàlla nag bi ma duggee ci Ousmane Sonko parce que am na lu ma woon te xam naa li ma woon mooy dëgg moo tax ma ñëw. nee naa la gént damaa gént mais ñu toog mais li ma wax ak lim ma woon non du ma ko wax ci caméra te xëjul ci caméra parce que man ak moom ak yàlla la waaw loolu baatin la mbirum baatin la Ousmane Sonko li fi andi du mbirum Zahir pour muy leer Ousmane Sonko li fi andi du mbirum Zahir mbirum baatin la boobu nee naa la man am naa 42 ans du ma xale lépp lu may taxaw média di wax ma taal sama live di wax man su ma dee man ak sama borom kon li may wax dama koy xam lu may wax dama koy sàmm lu may wax dama koy dund nit ki nag li nga dund moom nga mën a wax mais Ousmane Sonko li ma won ci baatin ba ma topp ko man ak moom ak yàlla la incha allah ci kattan yàlla te dama koy topp à vie parce que nag am na fu ma nekkoon mais xam naa ne foofu du yoon bu baax. nit ki nag non xaaral nit ki nag di nga nekk ci yoon yaakaar na yoon bii moo baax moo gën ci yow fekk noonu yàlla moo ko xam bés bañ lay gindi ci yoon yàlla dina la andi koo xam ne moo lay gindi muy président Ousmane Sonko mooy ku sell ki nga xam ne phénomène la nanaay Sénégal yàlla wàccewu ko Mauritanie wàccewu ko Guinée da ko wàcce Sénégal pour na ko wàcce beneen pays mais yàlla dañoo bëgg yàlla dañoo fonk ñun Sénégal mu wàcce ñu jëmm ji nga xam ne moo di Ousmane Sonko pour mu ñëw defar li nga xam ne moo di àdduna fii Sénégal kon nañ ko topp Ousmane Sonko dama ne képp koo xam ne bëggoo ko wala képp koo xam ne toppoo ko yow dañ lay tooñ doo ko set man Idali maa ko waxte maa ko Ousmane Sonko maanaam jikko yi ma gis ci Seydina Mohamed maa ko wax maam laa gis ci Ousmane Sonko. mais lu tax mbir mi def coow bañ déggee Idali dem ci Ousmane Sonko lu tax mbir mi def coow di presse. waaw parce que Idali toll nag man maa ni toll loolu yàlla def ci man la du ma dara Baye Fall bu xeeblu laa taalibi Serigne Saliou bu xeeblu laa mais yàlla moo def ne Idali dëggu na dëgg boo xam ne du tricher lépp lu nekk ci man dama koy partager ak jaamu yàlla yi man ku làqu du taal sa live àdduna di la xool nga ne relais naa ci Pastef bis ni ki tey Ousmane Sonko mu sell bi lay topp à vie ku ma xam-xam ne man du ma politique mais Ousmane Sonko laa commencé ci politique te bala ñoo xam ne Idali xam politique mën politique incha allah ñu dawal tuuti
amul lu may nëbb nag parce que nag foog mu bëri coow parce que man maa ni toll man la Idali du ma dara mais xëy na peut-être tur bi la mais jëmm ji du dara ab Baye Fall bu xeeb laa wàcce boppam mais lu ma laal day dem te lu ma laal moo gën lu ma laalul du ci man nag lu yàlla def la loolu moo tax mu boole ma pro ku sonk ku fell xanaa da nga am engagement politique. da nga am engagement politique. mais bien sûr moo tax ma ne engagement 200% ci Ousmane Sonko Mame Cheikh dama ñëwee engagement ci pro Ousmane Sonko te ñëwam ay 100% 200% laa ñëwee te bu luy passé le 8 bi di ngeen xam beneen Idali ci li nga xam ne moo di wàllu politique. mais bien sûr parce que jàppale suñu leader jàppale Ousmane Sonko parce que am na loo xam ne ñun ñi nga xam ne ay éléments am lañ ñun ñi nga xam ne ay problème lañ ñun ñoo ko mën a jàppale parce que nag liñ koy jàppale du ndamam maanaam suñu ndam la parce que tey Ousmane Sonko li muy xeex du pour moom du pour ay soxnaam du pour ay doomam du pour ay mbokkam bu doon loolu mu dem toog parce que li muy xeex pour askanu Sénégal la sama doom ci la bokk ëllëg sama jarbaat ci lañ bokk man mii ci laa bokk kon Ousmane Sonko dañoo woon benn xar kanam ci Sénégal tey Ousmane Sonko moo tax tey man Idali ak keneen xam lan mooy état xam état nan la waroon doxee xam xaalisu état fan lañ ko war a dugal tey Ousmane Sonko moo yee ñëpp tey bu njëkk man li ma dund peut-être keneen dund na ko dañoon am 20 ans doo voté xamoo lan mooy voté xamoo da ngay toog rek sa papa ak sa yaay di voté mais léegi xale yi am 10 ans dañuy yàkkamte am carte d'identité pour dem voté te loolu grâce à Ousmane Sonko te loolu moo yor état loolu moo yor am réew kon Ousmane Sonko dañoo ñëw pour gindi ñu ñun dañoo nekkoon ci lëndëm dañoo takkoon suñuy bët ñi fi nekkoon muy kaña yi fi nekkoon nga xam ne kaña yi ku nekk xam na ne kaña yàq rek lay def kaña bu fekkee nga jal sa gerte day jël li mu war a sàcc yóbbu ko ci paxam leneen li mu yàqate ko foofu doo ko jëriñoo du ko jëriñoo tey mooy li ñu doon def ñi fi nekkoon ëllëg passé muy ministre yeeg affaire yooyu di jël ay xale yu jigéen di leen jox ay passeport diplomate di leen jox ay rendez-vous fi nga xam ne moo di Dubaï wala feneen ak même di leen def naka sulul noonu Ousmane Sonko ñëw dindi fi loolu lépp luy caaxaan andi dëgg jubal kon ko toppul doo gor ko toppul bëggoo Sénégal. alors Idali ñëpp Sénégal xamee nañ ne da nga amoon appartenance politique daan nga ànd ak Abdoulaye Sylla ak Bougane Gueye Dany lu tax nga bàyyi leen dañoo amul projet bi Ousmane Sonko am wala lan moo tax nga bàyyi. merci beaucoup bonne question parce que xam naa ne yéen ñëpp jàññaar du ma ne saytaane nga mais da nga sopp Foko du ma ne saytaane mais dafa sopp Mame Cheikh moom magum kor rañ la mais dax moo ko mooy xam naa yëpp foofu ngeen di jaar man organe de presse laa yor Click Dakar man maay directeur mais Bougane su ma wooyee ci contrat fay ma xaalis sama organe de presse day dem liggéeyal ko keneen ku dul Bougane su ma wooyee contrat mu arrangé ma damay yebal Rama sama élément bu dem liggéeyal ko mu gis ci boppam ma gis sama bopp bu ñu pare naa ci loolu laa soxla Bougane loolu laa soxla keneen mu may dégg contrat soxla mais pas dama ànd ak ñoom pour politique. Doro Gueye mi ñuy wax Doro Gueye da doon def ay social ma xam ko man kuy def lu baax ci réew mi dama koy wax mais au lieu que pas politique gis naa tey ci groupe yi ñu dugal ay vidéo am na wala def Doro Gueye mais maa ko wax mu ngi sama compte supprimé ma ko amul benn vidéo bu ma supprimé parce que mosuma wax Ousmane Sonko lu bon ci àdduna donte boobu ànduma ak moom mais tey Doro Gueye mosuma wax ak moom ci waxu wàllu politique sama vidéo mu ne politique ci Doro Gueye déedéet social bi muy def ci lu baax laa doon wax kon man merci beaucoup dama doon liggéey contrat la woon bu jeexee jeex na mais ci politique man Idali ma dugg ci pro mu sonk mi pro mu sell mi laay àndal à vie parce que nag pro lii ko yàlla may lii boo xoolee fii da nga naan màggalu Touba la wala da nga naan gàmmu Tiwaawan la melu di sax lii Ousmane Sonko am kilifa yi yu bëri dañuy woote duñ am lii kon loolu maanaam du kurus du galaaj du sangu du dara xam nga lan la maanaam ndogalu yàlla la maanaam lii Bastoun di wax naan c'est pas marabout c'est Dieu. merci moo nekk nii ndeysaan kon tey yaakaar naa lii du Ousmane Sonko lu mu sangoo du lu mu diw du takk du naan lii suñu borom la moo wàcce Ousmane Sonko wàcce ko Mauritanie wàcce ko Guinée wàcce ko Sénégal kon nañ ko fonk xam li ñu am te xam ne dafa ñëw pour dimbale ñu Ousmane Sonko dafa ñëw pour dindiwaat Sénégal jafe-jafe yi ñu nekk dañoo nootoon ñu nekkoon ay jaam xamuñu woon dara yàq suñu réew cagatee ko le président Ousmane Sonko le pro ñëw ne damay samp dimbale Sénégal yi waxam Ousmane Sonko liñ ko woon 2021 ba 2024 barke laa ilaha illa huwa kuñ ko woon ngay nit neen génn nga àdduna waaye da ne yàlla laa àndal yàlla laa gëm yàlla laa fonk yoon bi metti na
bëri na xam-xam yàlla ne ko bul gëstu mukk ci kattanu yàlla boo weddiwul yàlla fa nga bëgg a àgg di nga fa àgg incha allah loolu moo ko andi fii tey muy gaynde pire nag barke alxuraani karim lii may wax nag xam naa ci dara 3 heures du matin man ak Ousmane Sonko ak yàlla suñu borom loolu nag ci baatin laay waxee. boo demee ba jël 200% ci Ousmane Sonko am na lu suñu borom ci Ousmane Sonko dafa nga jël ay engagement ci Wally Seck mais jëloo 200% 100% la jël lan moo waral loolu 200%. waaw xam nga lan moo waral loolu Wally man ak moom à vie Wally nee naa la kooku ak maag moom lundi la ak mardi ba doxu ji ñu ngi déggante sànq rek xoolal kii rek laa gëm kii dafa am fu ma yóbbu Wally dafa am fu ma yóbbu man ak moom daa am fu ñu ànd il se comprendre nga man ak Wally tax ma jox ko 100% su ma ko joxee man mënu ma jox nit 100% jox keneen Wally dama ko jox 100% à vie ma ak moom dee moo ñu tàqale Ousmane Sonko ma jox ko 200% parce que nag politique ak showbiz du benn il se comprendre nga loolu moo tax ma andi jox Ousmane Sonko 200% voilà. bëggoon la laaj sa relation yéen waa Pastef Italie entre Awa Dione ak parti bi en tant que parti. waaw xam nga nag li tax ma ne foofu du ma ci mën a sori man maa ngi dugg Pastef mais Italie ban base ngay servir ko Dakar wala ban base ngay dem bokk waaw loolu dinaa ci woote réunion spéciale après moo woote conférence de presse waaw parce que am na loo xam ne non am na loo xam ne parce que nag dañoo nekk ci wàllu boo xam ne politique la du showbiz mën nga tëb rek wax lu neex bon politique parce que politique boo ci wax benn mot wala nga ci wax loo xam ne parce que askan mi la soxal kon loolu dañ ci waxtaan incha allah ma woote waat réunion ma woote conférence de presse wax leen kan mooy Idali ak Idali nan la war nar a ànd ak Sonko ak nan la war a liggéeyee ci réew mi incha allah ci kattan yàlla. xam nga boo gisee nga baal ma boo gisee ma laaj la loolu.